may ma foofu yow may ma foofu nguuru Jomaay Fay laay waxal yéen a ñëw ne jubal jubbanti maa ngi leen di lancer appel ci ñetti mbir fan yii fa Adji Sarr jaaroon waxoon naa leen ko pour génn réew mi Mauritanie Massaly bëggoon na faa jaar ñu jàpp ko mu ngi bëgg a daw am na permanent resident bu Canada mënta dugg Amérique moom Mamadou Massaly passeport diplomate am ba tey nanguwuñ ko moom Mamadou Lamine Massaly mën na dugg France Europe mën na dem Canada mu ngi bëgg a daw surveiller leen ko la Mamadou Massaly lëjëlee ci wàllu titre foncier man maay wax ak yéen de xam nga Mame Boye Diao mel na ni kuy dugg ci gouvernement bi dugg ci moo ko jikk dafa am lu bari lu ma bëggut a wax mais Mamadou Massaly ci titre foncier buñ ko toppee déglu leen bu baax damay wax pour ëllëg buñ ko toppee ci tool ci ay kër ci ay lëbëje ci titre foncier bu matul 20 milliards 20 milliards man lu siise raxasoo maa ci gën a yées man wax la nag ci biir wax néew ma moo ko jël néew ma jëlu ko néew ma moo sàcc néew ma sàcc mais ci suma communication ngeen di déggee lu ma waxul Mamadou Lamine Massaly bu ko état toppee ci ay titre foncier jamono bi Mame Boye Diao di nekk impôt et domaine ba ni muy wàcc la mu la jëlee ci ay këyit bu matul 20 milliards man santuma Cissé nga jógee foofu nag ci abusé bi muy abusé jigéen ñi mu yor seen vidéo ñii mu tëddee leen ci tool bi ñii mu jaxase dafa bari nga jógee foofu ñëw ci ña daan saaga Ousmane Sonko daan ko toroxal lam leen daan financé ak nam leen daan jàppale dafa bari nga jógee foofu nag nga ñëw politiquement ba muy nekk PDS lam doon yàq ba ni muy ñëw ci Macky Sall ak lan moo tax Macky Sall nguuram Massaly mujj a ñëw am fa doole bu mu fa méritowul lan moo ko mayoon secret boobu buñ ko xamee rek lu bari feeñ beneen ba ca des mama mii ak yaayam dañoo topp Massaly ci justice ba yaay ja génn àddina yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko mama toog di yar doomam pendant 7 ans xale bi doo gis photo fu mu tilimee doo gis mama nga yërëm ko GP Dubaï lay def mama international di jaay ay cheveux di jaay ay yére ba pare nag doon jongoma pire xale bi bu sàllar ñi ko sër bu ndaw wodd ko mbàjj mooy wodd suma doom bi ma bëggul loolu leer Mamadou Massaly nag tooñ bii mu ko tooñ xale bi bëggul xaalisu Massaly déedéet kii bëggul turu Massaly léegi gàcca la ci Sénégal doonatul référence ci kenn nawlootu ko kenn nawlootul Massaly waaye nit ñi nawloo ko ñàkk koo nawloo moo katoon katte gi moo jur doom mama laaju ko kër laaju ko indemnité pour moi soxlawut loolu li mu soxla mooy Massaly na ñëw jël xale bi ci boppam yóbbu ko fu ko neex moom kenn Massaly de mu def test ADN moom kenn indi résultat yi bu fekkee jurul doom ji na porter plainte mama yóbbu ko ci yoon ngir yàq deram sosal ko ak fenal ko mama lii nga bëgg wala bëggoo lii laa bëgg yomb na budul man sama géeru dul nañ ma tëj lii yomb na lii rek laa soxla ci moom soxla waatuma dara ci moom maanaam yéen ñiy faral Massaly ko defalul baax na yéen ñiy faral Massaly ak a jooyal Massaly ak bëgg ma bàyyi Massaly ak bëgg mbir mi leer kii li mu wax yomb na de daf ne na Massaly ci boppam ñëw jël xale bi moom kenn bu ko kenn fekkee yóbbu ko ci laboratoire bu ko neex defal bopp testam bu fekkee test bi dafa génn Massaly jurul na ko yóbbu plainte tëj ko ci kaso gi loolu yomb na balaa muy déplacé xam nga duuloon na fi duul wu rëy ne maa ngi ñëw dimanche New York porte plainte Cheikh Ahmed Cissé ma ne ko dangay fen doo ñëw den la liste ci terroriste yi ndax yaa taaloon mitini PS ca 17 janvier 2010
affaire baa ngi cour d'appel ba tey Sonko ak Jomaay bu ñu la bëggee jàpp jarul leneen dossier bi la ñuy génnee rek attel rey ni wala attentat de meurtre jeex na yow sa dossier mu ngi pare maanaam dafa ñoo xam ne fi leen état bi denc soriwul masali yow waruñ laa jàpp dossier bi la ñuy relancer génnee ko cour d'appel taxawaat jugement rek jàpp la teg benn place yow moom sa cas yomb naa régler mais dama ne yéen ñi bëgg masali laay wax de yéen ñi koy faral ay sëram ay jigéenam ay xaritam xale bu jigéen bi demandam yomb na masali ñëw jël xale bi yóbbu laboratoire bu ko neex def test moom kenn bu ko kenn fekkee génnee test yi bu àndul mu porte plainte ma tëj ko man mu door a ñëw Amérique tëj ma te billet Dakar ba Amérique ñëw pour porter plainte Cheikh Ahmed Cissé dëgg bu dee gor nga jullit nga kilifa nga am nga personnalité ak maanaa am nga solo li la war mooy nga ñëw leeral sa bopp laajuñ ko sax 350 000 pour test ADN mama daf koy fayal boppam ndax mu ngi yëree ak takkaay yoo xam ne bu ko tekkee jaay ko mu mat ko mu fayal boppam soxlawul kenn maanaam yow masali laajuñ la dara nga bañ léegi nag nguur gi laay lancé appel na ngeen xam ne yéen nguur gi laay wax na ngeen xam ne ndaw ñi ñoo leen fal waaye jigéen ñi dañoo sonn Pastef daj lu nekk Pastef mama mi bëgg Ousmane Sonko ci xolam bi yàgg a sonn Pastef doon jàmbaar Medina ñëpp xam ko ci Pastef dama daan xuloog moom na ko bàyyil Sonko mu ne ma mooy yaakaaru Sénégal dama daan xuloog moom ci bàyyil Sonko mu ne ma mooy yaakaaru Afrique kooku nag bu toppee ci benn projet gëm ko man moom duma Pastef mais moom Pastef topp projet gëm ko wóolu ko nekk ci ba loolu ñëw war neen koo mën a jàppale mu am dëggam laajul xaalis laajul dara mama dama dégg ñu ne sa doom ji dafa brillant woon ci école bi mais ñàkk kay tax na danga ko fa génne yóbbu ko internat mu jàngi ba pare dem na fa teeñ ba den koo ndel léegi wat lettuñ ko comme jigéen dëgg la àdduna léegi dama bu internat àdduna na seen yaram daw xool leen mama mi ni seen bopp wala seen yaay wala seen doom xool leen ko xale bu jigéen boobu su sañoon tey doomam nekk ci ronam di jàngi école di wàcc di dem daara di jàngi waaye xale bi école mënatu koo jël parce que amul kayit te su ko joxee santam moom jurut doom ji masali la sant dafa war a sant masali gémmiñ su waxul dëgg wax fenn man mii tey su ma ko joxoon suma sant mu sant Cissé mais juruma doom ji su ko Macky Sall la joxoon sant mu sant Sall jurul doom ji waxtaan wax dëgg ca la masali mi jur doom ji tax na xale bi mënta jàngi te bëggul doomam taxawaalu ndax erreur bi ko dal moom bëggul mu dal doomam léegi dafa obligé tàqalikoo ak doomam ndeysaan yóbbu ko ci daara ja mu jàngi bi xale bi ñëwee julli si dafa teeñ ba den koo wat comme góor nii la watoo léegi xale bi mu ngi ci daara ji moom muy liggéeyi pour dundal doomam waa léegi yéen ngeen foog ne parce que masali daf leen doon fajal teranga daf leen doon may xaalis parce que xaritam ngeen parce que am da jàmm ngeen war ngeen a xool masali ba bàyyi yaay ak doom bu tàqali ko war ngeen a xool masali ba bàyyi jigéen sénégalais bu war a am papier nationalité sénégalais